ñaanal jullit yëpp di ñaanal taalibe yëpp koor gi ñu génn yàlla nañu yàlla nungul bépp jaamu yàlla buñ ci def yàlla nañu yàlla jéggalit suñuy juum te yàlla sàmm jullit yi ci àddina bi yëpp ak réewu jullit yëpp mi ngi ñaanal réew mi ñaan goo xam ne gi musu cee jóg saa su ne ndaxte moom jàpp na ni réew mi lu fi waay am ci jàmm moom ngay dimbali ndaxte moo njaboote ñëpp loolu la yàlla def dégg ngeen ko bërki démb rek bi fa président de la république demee kaddu yu kawe yi nga xam ne wax na ko muy ay kaddu yu am solo yoo xam ne yi jàpp naa ni ki mu ko wax dalal na xelam ci lu bari loolu nag mooy li nga xam ni mooy taxawaayam te taxawaay bi mosu cee jóg ndax réew mi rek a ko ñor ak ñi nga xam ne ñoo dëkkee réew mi muy ñun sénégalais yi ndaxte da ngeen di xam ni sëriñ bi d'abord moom sénégalais la fii la dëkk kon lu ñor sénégalais yépp ñor na ko te la jiitu ci ñor sénégalais yi mooy ñu dëkk ci jàmm tey jàmm ëllëg ndax sëriñ Tuubaa de bañ koy laaj lu gën lu bari ba mu ñëwee ba ci jàmm bañ ko nee nag lu gën jàmm dafa ni jàmm di gisuma lu ko gën fii ci àddina gisuma lu ko gën fee ci àllaaxira ga ñuy jëm kon bon jàmm rek lay ñaan doomu sénégalais yépp doon benn nga xam ni waxoon nañ ko fii yàlla moo ko jëkk a wax dafa ni innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axaweekum kon bon jullit yépp rawatina jullit réew yi dafay ñaan yàlla ñépp doon benn ndaxte ay nit kat lu ñu àndul dara du mën a sotti ci seenum réew moom la ministre bi di wax ma di ko nuyu di ko jottalee tamit ay nuyoo sëriñ bi ak Cheikh Moustapha mi nga xam ni ibnu Cheikh Abdoul Khadr mi mu yebal mu jiite ñu julli it gi di la jox ay yóbbanteem ci say kilifa muy le président de la République Bassirou Diomaye Faye di ko ñaanal yàlla yi woyofal yen bi di ko ñaanal tamit le chef du gouvernement le premier ministre Ousmane Sonko nga xam ni moo yor l'exécutif du gouvernement ñaan yàlla na leen yàlla jàppale leen nag bu ñu leen ko ñaanee ñaanaluñu leen ko suñu bopp lañ ko ñaanal ndaxte ñun ñoo leen fal bu ñuy gouverner it gouverner wuñu ay xar gouverner wuñu ay bàyyima ay doomu aadama la ñuy àndal yor réew mi kon bu ñu leen ñaanalee suñu bopp la ñuy ñaanal ñoo ngi leen di ñaanal jàmm di leen ñaanal tamit yërmande ci doomu aadama yi ndaxte yàlla kat bu la dénkee li mu la dénk li gën a jafe ci homme politique du wut nguur ndaxte wut nguur ku mu doon sa yitte nga def ko na ca war yàlla miy joxe nguur na mu ko waxee dina la jox nguur waaye nag la ca gën a jafe mooy yor nguur moo gën a jafe wut nguur bu fekkee ni nag yàlla baax na ca mbaaxam nga dugal la ca baax bi moom mi nga xam ne mooy buuru buur yi mooy maalikul mulk tuutil mulk man tashaa bu fekkee ni jox na la nguur gi nag ma ngi lay joxañ ña nga xamee ni bii boole na la ak ñoom ak yërmande boo leen yërëmee ñu bëgg la ragal la loo jéem man ko boo leen bundu xataalee xatal leen ñu song la te bu ñu songoo yàlla sot te yàlla ku mu sot nga egg suuf kon maa ngi leen di exhorter ni wut nguur jafewut yor nguur a gën a jafe yàlla na leen ko yàlla woyofal ba mu woyof toy ñu wëlbati ko xam ne ay doomu aadama la leen yàlla jox ay sénégalais ñuy fàtte di jéggale di jëllale bu ko defee wërsëgu yàlla wi dina wàcc ci kaw suuf wàcc ci réew mi ba koom mi gën a bari. Nous sommes maintenant un pays pétrolier, nous sommes un pays gazier, nous sommes un pays où il y a un havre de paix. C'est une des exceptions dans ce monde-là, un pays du tiers-monde, de l'Afrique de l'Ouest, sous-développé de surcroît, qui a échappé à toutes ces manifestations malheureuses qui sévissent dans tous les autres pays de l'Afrique de l'Ouest. Donc ça, c'est une aubaine, c'est un don de Dieu. Ce don de Dieu, nous devons le partager, nous devons le mériter, nous devons le gérer pour le transférer aux générations futures pour que ce pays soit cité tout le temps en exemple à travers le monde.
C'est les quelques mots que je voulais dire en souhaitant bonne fête à toute la communauté musulmane au nom du Khalife général des Mourides et à toute la coordination de la mosquée Massalikul Jinaan. Kon je vous remercie de venir. Merci.